أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant te yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ñëpp tey ñu fas yéene àndati ak yéen ci secret bu am solo boo xamante ni koo xam ne da ngay tux wala ngay naan sàngara wala ngay njaalo ngay def naka sudut noonu te bëgg kaa bàyyi wa ilaa nga am doom joo xam ne da koy def nga bëgg mu bàyyi ko wala nga am xarit wala rakk joo xam ne day def ñett yi muy tux wala naan sàngara wala njaalo nga bëgg mu bàyyi ko ci lu gaaw secret bi loolu mooy di ko tax a jóg bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp soo abonné gun nga abonné te seen vidéo yi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nu mu gën a yaatu rek ci la gën a yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi mbokk yi secret bi niñ koy jëfandikoo nen rek la da ngay bind wallahu xalaqakum wa ma taxlamuun wallahu xalaqakum wa ma taxmaluuna moom ngay bind 70 fois bisu dimanche bu xooyee altine ci la kay naam wa ilaa nga bind ko bisu altine ci yoor bu xëyee alxames ci suba gi moom la koy naan waaye di day mbokk yi lu efficace la lool ci fànn googu li gën nag bu fekkee day tux su koy naan da ngay jéem a fexe jël cigarette bi nga dugg ko ci saafara si bàyyi ba mu wow nga taal ko mu tux ko